wajal kalami rasidan wa mursida wa fikrati nawir wa qalbi arsida xadabaka xabala xadabasa fadala fa dur wala wa nafu jaayi. assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. mbokk jullit yi, mbokk taalibe yi, maa ngi leen di ziar bu baax a baax di leen nuyoo fu mu baax woon di leen nuyu saa su ne di sàkku si yéen ñaan di leen ñaanal jàmm saa su ne di sàkku si yéen ñaan. tey nag ñu ñëwaat ak yéen ci musallasun min baxdiha wa xisaa'iha wa fuumiha wa adasiha wa basaliha. waaw ci wàllum nopp danga koy bind ñetti yoon comme niñ ko bindee ni nga ko wëralewaat ko min baxdiha wa fuumiha wa adasiha wa basaliha. bu ko defee ci baytuwul xaal bi fa ngay dugal taalib bi ak matlub bi mooy kër bi nga xam ne amul dara. waaw gannaaw bi nga defee loolu ba pare ñetti nga ciy def, benn bi nga sangoo ko, benn bi nga takk ko, beneen bi itam nga def ko ci lekk jox ko mu lekk ko fi nga bëgg mu topp la. incha allahu rabbi dina la topp gaaw a gaaw bu doy waar. ñu ngi leen di ñaanal jàmm saa su ne di leen wax ngeen amee vidéo yi te ngeen partagé ko, abonné wu, bës tous notification bi nga xam ne vidéo bu ñëw danga bokk ci ñi koy njëkk a seetaan. vidéo boo bëgg ñu defal la ko itam mën ngi jaar ci numéro whatsapp yooyu wala nga jaar ci commentaire bi incha allahu rabbi. assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.